kon ñi ngi soñ ñëpp rek ñu ñëw ci biir baas ji teewlu waxtaan woowu mu war a nekk waxtaan yu am solo ndax sëriñ Baye Dame dinañu war a waxtaanal ci juróom benn melo yi nga xam ne ni sëriñ bi bindoon na ko ne képp kuy sàkku xam-xam juróom benn melo yooyu moom nga war a melowoo ngir nga jot ci xam-xam bi sëriñ Baye Dame moo ñu war a ñëwal ci loolu soxna Mbène Diouf moom it dinañu ñëwal ci jawaabu soxna Penda Diop bu ko defee ñu ànd ak moom ci firi bi ci olof ci tënk bi soxna Maam Jaara Njaay moom it dinañu ñëwal ci tombi sëriñ bi muy njàngale mi nga xam ne sëriñ bi jàngale na ko tënk ko ci baati wolof yi soxna Amina moom it moom ak soxna Yaasin dinañu jàngal benn lettre boo xam ne sëriñ Tuubaa bindoon na ko jëme ko ci buurub Jolof boobu ñuy wax Sàmba Lawbe mu nekk ay ndénkaan yu am solo moom it kon ci waxtaan yooyu ci lañ war a ànd ak ñoom bu ko defee rek dañuy jox sëriñ Baye Dame moom mooy ñëwal ci juróom benn melo yi nga xam ne nii sëriñ Tuubaa bind na ko ne képp kuy jàng xam-xam moom nga war a melowoo sëriñ Baye Dame kon yaay ñu ñëwal ci juróom benn melo yi nga xam ne nii sëriñ Tuubaa wax na ne képp kuy jàng xam-xam moom nga war a melowoo sëriñ Dame bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال شيخ أحمد بامبا فهذه صفات لمن يريد العلم وهي ستة صفات lii mooy juróom benn mbir yi nga xam ne képp kuy sàkku xam-xam moom nga war a melowoo awalan mooy asabru alal juu'il wasati ka asadin bi si njëkk mooy yow mi sàkku xam-xam danga war a ñeme ab xiif ba mel ni gaynde ndax gaynde kat ku nu ngoo muñ ab xiif la saaniyan idaarati julusi fi ta'allumi kan nasri ñaareel bi mooy yow mi sàkku xam-xam danga war a yàgg fa ngay sàkkoo xam-xam ba mel ni tan ndax tankat bu gisee lu bëgg dafay yàgg lool saalisan xirsun ala talabihi kamislul xirsul kalbi fit matlibihi ñetteel bi mooy yow mi sàkku xam-xam dañ cey war a xër lool ba mel ne xañ ndax xaj bu gisee lu mu bëgg da ciy xër lool rabian ilmul kamislul hirri yow mi sàkku xam-xam danga war a lewet ba mel ni muus ndax muus lewet moo tax ñu bàyyi ko ci kër te bu gisee lu mu bëgg day naxante ba jot si kon yow mi sàkku xam-xam danga war a naxante ba jot ci xam-xam bi xaamisan idaamatu li sabri ani nisaay saarifaati himami ka sabri xinziirin bila tahamumi yow mi sàkku xam-xam danga war a moytu jigéen bu dee góor nga bu dee jigéen nga danga war a moytu góor danga war a moytu góor ndax loolu kat day soppi sa yitte danga war a kon yow mi sàkku xam-xam danga war a moytu jigéen mu mel ni mbaam xuux ndax mbaam xuux ku nu ngoo mën jigéen la kat saadisan sabru ala zulil abad sabra ximaari yow mi sàkku xam-xam danga juróom benneel bu mooy yow mi sàkku xam-xam danga war a nu ngoo muñ ab coono ba mel ni mbaam ndax mbaam kat ku nu ngoo muñ ab coono la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu masha Allah sëriñ Dame Ndiaye sëriñ Baye Dame mel ne waxtaan wi am na solo lool da lay ñaanal suñu borom rek mu àggale sa ndaw te xam-xam bi ngay sàkk mu may la ci lu ko sa njort comme ni nga ko waxee rek mu nekk waxtaan woo xam ne ne mel na ni gàtt na waaye tënk na lu bëree bëri rawatina ci ñi nga xam ne ni dañuy sàkku xam-xam ndax day nettali Sëriñ Tuubaa juróom benn melo yi nga xam ne nii bindoon na ko ne képp kuy xam sàkku xam-xam moom nga war a melowoo mu toll ci juróom benn melo buñ ko bëggoon tënk rek mu mel ni bi ci njëkk mooy kii sàkku xam-xam dafa war a ñeme ab xiif ba mel ni gaynde ndax kii sàkku xam-xam bu ñemewut ab xiif rek gàllankoor mën na koo teel a dab
ndax li muy sàkku da ciy taayal lool. kon ki nga xam ne day sàkku xam-xam dafa war a ñeme ab xiif ba mel ni gaynde, ndax gaynde kat ku ne xam ne ak dundam yombut kon mën naa toog lu yàgg te du xéwlu. waaye ñaareel ba tamit sëriñ bi di wax ne kuy sàkku xam-xam da nga war a nangoo yàgg fa nga koy defee, jotaay ba nga koy defee nga yàgg fa. waaye mel na ni léegi ñi nga xam ne ni dañuy sàkku xam-xam nangootu ñoo toog fañ koy defee. boo xoolee école yi élèves yi jàng seen jëmm yàkkamte nan ñu ne grève am na ban mën a toog, te loolu nag yaakaar naa warut ab élève. ndax Sëriñ Tuubaa wax na ne képp kuy sàkku xam-xam fa ngay sàkkoo xam-xam da nga fa war a yàgg. ñetteel ba tamit muy wax ne xaysun ala talabihi, kiy sàkku xam-xam tamit dafa war a xër ci xam-xam bi muy sàkku, maanaam dafa war a bëgg xam-xam bi mu ñor ko lool, yitteem jépp mu def ko ci. loolu nag sëñ bi daf koo misaal mu mel ni yittey xaj boo xam ne nii dafa soxla dara, ndax ku ne xam ne ab xaj bu soxlaa dara yitte ji mu ciy def ju jéggi dayoo lay doon. kon ki nga xam ne dafay sàkku xam-xam dafa war a xër ci xam-xam bi muy sàkku. juróomeel ba wala ñeenteel ba mooy xelmun kamislil hirri, mooy kii sàkku xam-xam dafa war a lewet ba mel ni muus. ndax muus ku ne xam ne ne comme ni ko Sëñ Daam waxee lewet gi mu lewet moo tax ñu bàyyi ko ci kër gi, waaye bu gisee lu mu lekk tamit dina naxanteeg yow donte da nga koy dóor sax dina naxante ba jot ca. kon kii sàkku xam-xam noonu la war a mel, nga xam ne rawatina sëriñam bi koy jàngal mu fexe ba di naxanteeg moom ba lépp lu mu ko wax mu bañ a mer wala yu demee noonu. kon da nga war a lewet sa kanam sëriñ bu dee élève seen kanam maître. juróomeel ba mooy wax ne idaamatun li sabri an nisaa sorifatil himami ka sabri xinzirin bila tahammumi, mooy wax ne juróomeel bi képp kuy sàkku xam-xam na nga fexe ba di muñ jigéen ñi. bu dee góor nga moytandiku jigéen ñi, bu dee jigéen nga moytandiku góor ñi, ndax loolu day soppi yittey kiy jàng xam-xam bi. kon ki nga xam ne nii day sàkku xam-xam dafa war a moytandiku wàllu relation diggante góor ak jigéen, daf ko war a moytu ndax dafay jeexintal ci xelam itam. kon loolu lu ma da bàyyi xel la. juróom-benneel bi nga xam ne nii moo ci mujj nag sëriñ bi day wax ne sabrun ala zullil abad sabra ximaarin, mooy ki nga xam ne nii day sàkku xam-xam dafa war a muñ li nga xam ne mooy ay diis ak ay naqar yi nga xam ne moo koy dal. ndax ku ne xam ne booy jàng moom faaw ngay jàngoo teg ay diis moo xam ci wàllu ak fay wala ay dóor ak yu demee noonu yépp. sëriñ bi misaal ko comme da ngaa war a nekk comme mbaam, ndax mbaam moom luñ ko teg rek mën naa wéy ak moom. kon mu nekkoon ay ponk yoo xam ne ni yu am solo la sëriñ bi waxal ne képp kuy sàkku xam-xam moom nga war a melowoo. kon Sëñ Daam da lay jaajëfal bu baax a baax ci waxtaan wi am solo wi, di ñaan suñu borom rek mu def la magum lislaam te sa njàng mi nga àggale ko ba fa nga xam ne nii fa nga ko bëgg àggale muy diplôme yëpp nga am ko. kon dañuy jàll rek ci benn soxna muy soxna Mbène Diouf moom nag moo ñu war a ñëwal ci jawaabu soxna Penda Diop, moo ñu ci war a ñëwal ci làkku arab. bu ñu ci ñëwalee ci làkku arab incha allah ñu tënk ko ci làkku wolof. kon soxna Mbène Diouf bismillah. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. bismillahi rahmani rahim. xaala taalibullahi wa rasul arraji minhuma ridal wal hubul yusi muridatuhu zawjata ammihi Penda Diop غفر الله لنا ولها كل ذنب وهوب عليك بالصبر والتقوى ربك في السر والجهر فيغفر لك دومي على توبة باجتهادي ولا تميل للسواء رصادي دمي على حمول وتستري وتعفيدي صوتك دهر تسكري لا تنظري ما دمت حياة إلى خير الذي تحليله هد جلاب
واجتنب غيبة وتكبرا وأثبت السكوت وتصبرا واجتنب الكذب والرياء وعجب وسمعة وبعدا وأثبت الصدق مع الإخلاص والنصح تسفر باختصاص ولا ترومي طاعة الله بلا طاعة الزوج كنتحي ذي العلا ولتعلمي أن جهاد النسوة في طاعة أزواج دون مريتي فحيثما زوج ردي عن زوجتي ردي عنها ربها بنعمتي أما إذا لم يرضى عنها أبدا فليس يرضى الله عنها سرمدا ولتعلمي بأن كل ما صدر لغير وجه ذي الجلال فهدر فاعلمي أنه لا ينجو أحدا من عذاب الله حتى يترك أربعة أشياء الكذب والكبر والبخل وسوء الظن الكذب والكبر والبخل وسوء الظن سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. macha allah soxna Mbène Diouf ci ndénkaane yu am solo yooyu nga xam ne Serigne Touba moo ko doon dénk soxna Penda Diop moo ko doon wax ci làkku arab kon bu ko defee ñu tënkal leen ko rek ci làkku wolof mu nekkoon benn ndénkaane boo xam ne ni Serigne Touba doon na ko dénk ki nga xam ne mooy soxna Penda Diop soxna Penda Diop nag moo ngi nekk soxnaas Serigne Mbacke Kajoor Serigne Mbacke Kajoor nag mooy rakki Maam Mor Anta Sali kon soxna soosu moom la Serigne bi doon dénk Serigne bi di wax ne maa ngi sant sama borom mi nga xam ne ni amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem waaye di ñaan tamit mu nangul ma samay jaamu yëpp waaye di ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm liggéey bi ma koy liggéeyal mu wax ne nag lii ndénkaane la loo xam ne nii mi ngi jëm ci soxna Penda Diop muy wax ne yow soxna si maa ngi lay dénk foo toll na ngay taqoo ak muñ ak ragal yàlla ci lu nëbbu ak ci lu feeñ soo ko defee sa borom dina la jéggal sa bàkkaar yépp waaye maa ngi lay dénk nga taqoo tuub ak sax ci ak njub waaye na nga fexe ba foo toll na ngay wàcce sa bopp te di muur say cër waaye tamit foo toll na ngay wàcce sa kàddu loolu soo ko defee sa mbir yépp des na ko gërëm sëriñ bi di wax ne fekk yaa ngi nekk ci àdduna maanaam fekk faatoo goo yow soxna si lépp lu xaraam bul ko jege bul ko xool waaye tamit na nga moytandiku li nga xam ne moom mooy ngistal waaye na nga moytandiku li nga xam ne moom mooy jëw ak rëy waaye na nga moytandiku li nga xam ne moom mooy jëw waaye na nga fexe ba fépp foo toll rek na ngay taqoo ak noppi waaye tamit na ngay sàlloo muñ sëriñ bi di ko wax ba léegi naan kon yow soxna si na nga moytandiku wax lu du dëgg ak ngistal waaye na nga moytandiku jëf ba pare di ko yéem ak def lu baax ba pare di ko wax ngir nit ñi dégg ko ak lépp loo xam ne nii xeetu jëw la ak rambaaj waaye na nga moytandiku tamit def loo xam ne nii naka su dus noonu la waaye na nga fexe ba nekk nit ku dëggu te bépp jëf booy jëf na nga ko sellal te sa borom tax waaye na nga fexe ba képp koo xam ne nii mën nga koo laabire nga laabire ko te suñ borom rekk tax te it na nga xam ne topp gi ngay topp sa ndigalal borom na nga fexe ba topp ci sa ndigalal borom kër bu ragal yàlla boobu na nga ko ci boole topp gi ngay topp sa ndigalal borom na nga ci boole topp sa ndigalal borom kër kon soxna loolu ko sëriñ bi dénk ba léegi mu koy dénk naan kon
na nga xam ne boroom kër bu ragal yàlla saa bu gërëmee soxnaam soxna sa suñ boroom dina ko gërëm te it dina ko defar ay xiiwal waaye boroom kër bu ragal yàlla bu tegu ci aw yoon bu jub saa bu ñàkkee gërëm boroom këram rek soxnaam soxna sa suñ boroom du ko gërëm waaye na nga xam ne yow soxna si nit du def lu baax mukk te yéenew ci def ko ngir suñ borom ba pare di ca am yiwu suñ borom kon képp rek kuy def lu baax na nga ko def ngir suñ borom képp tax muy wax ne nag fii laay tëje ndénkaane li muy na nga xam ne kenn du mucc ëllëg yowmal xiyaam lu dul ne ñeent yii nii danga koo bàyyi képp koo xam ne nii ñeent yi yaa ngi tax ak moom jàppal ne doo mucc yomal xiyaam ñeent yooyu mooy lan muy wax lu du dëgg ak rëy ak nay ak ñaaw njort muy wax lu du dëgg ak rëy ak nay ak ñaaw njort mu ne ko ñeent yooyu nag na nga xam ne képp ku ko bàyyiwut rek ëllëg yomal xiyaam doo am texeeg suñ boroom kon mu nekkoon ay ndinkaane yoo xam ne yu am solo la yoo xam ne soxna si andiloon nañu ko Sëñ Tuubaa bindoon ko jëme ko ci soxna Penda Diop kon nekk na ndinkaane loo xam ne nii képp kuy soxna rek war ngaa jàpp ne sëriñ bi ci yow la ko jëmee ñëpp bàyyiwaat ko xel bu baax a baax a baax kon ñi ngi lay sant bu baax a baax soxna Mbène ci waxtaan woowu bu ko defee rek dañuy ñaan suñu borom gën laa taxawu àggale sa ndaw defal la xam-xam bi ngay sàkku tamit bu ko defee rek ñu njëkkanteeg waxtu wi di jox soxna Amina moom ak soxna Yaasin ñoom nag ñoo ñu ñëwal ci lettre bi nga xam ne ni Sëñ Tuubaa bindoon na ko buurab Jolof boobu ñuy wax Sàmba Lawbe mu nekk tamit lettre bu am solo ñoom tamit ñoo ñu ko war a ñëwal ci làkku français buñ ci ñëwee ci làkku français ba noppi it ñu ñëw tënkal leen ko ci làkku wolof incha allah bismillah soxna mi. Ceci dit, cette missive est destinée à Samba Lawbe, roi du Jolof, et émane de Ahmad ibn Mohamed Mbacké, le serviteur de Dieu, son maître absolu et dont il suffit entièrement qu'il lui transmet ses salutations les plus parfaites et les plus honorables. Je te fais savoir que j'ai bien reçu la lettre que ton hémisphère devait me transmettre et dans laquelle tu me fis parvenir tes salutations et sollicita auprès de moi des recommandations et exhortations. Raison pour laquelle je t'adresse ces mots-ci. Sache que le pouvoir que tu détiens actuellement en ce monde ne t'est parvenu qu'après avoir été soustrait des mains d'autres rois semblables à toi qui t'ont précédé. Et qu'un jour viendra où ce même pouvoir te sera repris des mains pour être cédé à d'autres rois comme toi qui te succéderont. Par conséquent, s'il arrive certains jours où la vie te semble favorable et t'assiste contre tes adversaires, sache qu'il pourrait bien en être d'autres où elle favorisera tes adversaires contre toi. Et si souvent elle t'a fait lire, quelquefois aussi elle te fera pleurer. Que donc la joie qu'elle t'inspire ne t'abuse pas, car ce monde est par nature trompeur et fourbe. Et il arrive souvent qu'il se retourne brutalement contre toi pour te leurrer et te faire tomber dans son piège. Aussi, je te recommande de toujours persévérer à assister les plus faibles, les pauvres, les nécessiteux et de ne jamais tomber dans la tyrannie et l'injustice. Car tout homme injustice le regrettera un jour et tout tyran assurera sa propre perte. Que la puissance que tu détiens et toutes les faveurs qui en découlent ne te sont pas en vérité parvenues qu'à travers la mort d'autres personnes qui les détenaient avant toi. Et du fait que ces mêmes faveurs se sont départies de ces dernières pour de bon. Par conséquent, attends-toi à ce que ces mêmes privilèges te délaissent un jour de la même façon qu'ils te sont parvenus. Fais donc preuve de persévérance dans les actes qui te seront utiles
dans les deux mondes, ici-bas et dans l'au-delà, avant que tu sois un jour obligé de tourner définitivement le dos à ces avantages, ou bien que ceux-ci se détournent à jamais de toi. C'est ici que s'achèvent les recommandations que je te donne. Si jamais tu consens à t'y conformer, ce sera à ton profit. Autrement, tu en assumeras les conséquences, car nous appartenons tous à Dieu et c'est vers lui que nous en retournerons. waaw jërë ngeen jëf soxna Amina ak soxna Yaasin ci waxtaan wu am solo woowu mu nekkoon la lettre de Cheikh Ahmad Bamba à Samba Laobé, roi du Jolof. mu nekk waxtaan wu am solo kon ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax a baax di ñaan suñu borom seen njàng mi ngeen ci jàng ngeen am ci réussir. kon bu ko defee rek ñu tënkal leen ko ci làkk wolof mu nekk benn lettre boo xam ne ni Serigne Touba bindoon na ko jox ko Samba Laobé di ko ci wax naan koon Samba Laobé sa lettre bi nga ma bindoon ngir sàkku ci man ndinkaane igsi na maa ngi fay sa fay sab nuyoo te di la wax ne dinaa la bindal lettre bi nga wax. sëriñ bi day wax ne yow Samba Laobé buurub Jolof na nga xam ne nguur moom nekkul loo xam ne nii day sarale nguur moom suñ borom kese moo ko yor mu sarale. kon nag na nga xam ne sa nguur gi dafay jeex waaye na nga xam ne sa nguur gi ci ay loxo nga ko jële maanaam am na ku la jiitu woon nekk buur ba jóge fa nga jël nguur gi di ko doxal. kon na nga xam ne yow tamit di nga fi jóge ci nguur googu. waaye sëriñ bi di ko wax ne àdduna nag na nga xam ne parfois mën naa ànd ak yow waaye parfois itam mën naa ànd ak keneen bàyyi la yow. kon na nga góorgóorlu ba nguur gi la suñ borom jox ak xéewal yi mu àndal, ndax ku ne xam ne ne nguur moom day ànd ak doole lépp. kon xéewal yooyu na nga profité ba def ci lu baax, fexe ba def ci lu lay jëriñ àdduna ak àllaaxira, ndax xéewal yooyu mën na laa dëddu wala yow sa bopp nga dëddu xéewal yi muy nga wuy ji sa borom. kon na nga góorgóorlu ba di def lu baax, waaye tamit na ngay dimbali néew di doole yi, na ngay dimbali néew di doole yi ak miskin yi, te nga moytandiku tooñ, ndax tooñ képp ku koy def rek ci perte ngay mujj. waaye na nga moytandiku tamit jeng. kon nit bu jiitee aw nit rek ne moytandiku di jeng, di wax ak ñii di bàyyi ñee, wala muy defal ñii di bàyyi ñee, loolu tamit na koy moytu. waaye tamit na nga fexe ba di góorgóorlu di def lu baax ci sa nguur gi, di dimbali ñëpp, yemale ñëpp. waaye tamit na nga fexe ba nguur gi bu ci lor kenn, maanaam bu ci néewal doole kenn. kon nit tamit bu jiitee ay nit dafa war a fexe ba du ci lor kenn. mu ne ko nag fi may jeexale ndénkaane li mooy na nga xam ne lii ma la dénk moom soo ko defee moo gën, soo ko deful nag fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. mu ne ko lii ma la dénk nag soo ko defee moo gën, soo ko deful nag ci yàlla lañ jóge te ci yàlla la ñuy dellu. mu nekkoon ay ndénkaane yu am solo yoo xam ne képp kuy dund rek war nga koo bàyyi xel, ndax bëri na ñoo xam ne nii jàpp na ne seen ak dund dara waru leen ci liggéey waaj, waaye bëri na ñoo xam ne tamit buñ jiitoo aw nit dañuy jeng di wax ak ñi bàyyi ñi, te lool lu suñ borom ñaawlu la. waaye
bëri na ñoo xam ne ni tamit buñ jiitee aw nit ñi nga xam ne ni ñoo ci ëpp doole rek ñoom lañuy bàyyi xel te it loolu dul suñ boroom rafetlu kon nit bu jiite ay nit rek dafa war a yemale ñëpp di dimbali ñi néew doole waaye tamit tegu ci siraatal mustaqim ndax nguur lu mën a jaamoo suñ boroom la waaw bëri na ñoo xam ne nag bu duggee ci nguur moom daanaka lu ñaaw rek nga leen di déggal loolu nag warut kon leetar bi nag jàpp naa ne du maanaam ñi nga xam ne ñooy jiitu rek ñoom la ko Sëriñ Tuubaa bindal waaye ñëpp rek maanaam société bi lépp rek ñëpp rek mën na cee jariñoo ndax li nga fi dégg lépp luy jariñ la ndax dimbali leen néew du doole yi dimbali leen miskin yi loolu nga fiy dégg tegal ci siraatal mustaqim loolu nga fiy dégg waaye tamit sëriñ bi jeexale ko ak loolu soo ko defee muy néggaane yooyu baax na soo ko deful nag ci sa borom ngay dellu kon kenn ku nekk rek nga bàyyi xel ne àdduna moom yemul fii dafay jeex kon li la suñu borom jox lu mu bëri bëri na nga ciy bàyyi xel sa bàmmeel la nga fa def rek moom nga fay fekk kon mu nekkoon waxtaanu am solo soxna Yaasin doon ñu ko defal ak soxna Amina ñu leen ciy sant bu baax a baax a baax di ñaan suñu borom defal leen tawfeex def leen ay magi lislaam def leen ay professeurs yu mag a mag kon mel na ni loolu lañ fi amoon ci waxtaan bu ko defee rek dañuy woo soxna Jaara Njaay mu ñëwal ñu ci tombi siñ bi soxna Jaara bu ko defee ñu teewlu ko mu ñëwal ñu ci njàngaleem siñ bi nga xam ne moo ngi koy wax ci olof ñu koy wax tombi sëriñ bi bu ko defee soxna Jaara bismillah a'uuzu billahi bismillahi inna waliyallah in uridu ila islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah ñu ñëwal leen ci tomb sëriñ Tuuba wala leen a'uuzu billahi bismillahi inna waliyallah in uridu ila islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah ñu àndil leen lenn ci inkaane sëriñ Tuuba wala tombi borom Tuuba ñu jële ko ci téere Sëriñ Alxaaji Mbàkke sëriñ Tuuba nee na su ngeen may liggéeyal da ngeen sa def seen kem kàttan bu seen kem kàttan jeexee ngeen sësale te yéenam ndax ëllëg saa boroom day fay jëf ba mu jeex mu teg ca yéenam te yéena du jeex sëriñ Tuuba nee na sa làmmiñ benn bu mel ni lem wala xatar boo ca defee aw yiw sak pay mel ni lem boo ca defee aw safaan sak pay mel ni xatar bari waana koy gi sa sawara soo ko laajoon lu tax mu dugg fa mu junju la aw làmmiñam bari waana koy gi ci biir bàmmeel boo ko laajoon lu waral lii mu junju la biiram wér na lool Sëriñ Tuubaa nee na dee leen ragal ak tooñ ndax kuy tooñ du la lor te soobul yàlla tabaaraka wa taala ci nammeelam te tooñ dalay lor te du la jariñ lépp loo fàggoo ci tooñ des na ko fayaat ci yow ci tooñ comme nanga ko tooñee woon Sëriñ Tuubaa nee na nit bu la bañee te ak baax képp tax loo gën a baax mu gën laa bañ waaye bu boobaa na nga sant yàlla te xam ne ku baax ku bon rekk moo koy bañ Sëriñ Tuubaa nee na boo meree bul ne damay def ba mu faju bul ne damay wax ba mu faju dangay muñ ba mu faju boo nee damay def ba mu faju mu soppeeku sawara lakk la boo nee damay wax ba mu faju mu soppeeku gaynde fàdd la boo nee damay muñ ba mu faju nag mu soppeeku ndox mu seddu guyu nga naan Sëriñ Tuubaa nee na ñooñu ngeen may tudde yaral ma leen moo ma gënal fuuf ndax teggiin mooy am koom tey ak ëllëg moo gën lépp lu borom tedd nga di amee Sëriñ Tuubaa nee na saa su nit njortee ci yow loo defut ngir ñàkk laa xam bul werante ak moom te del saxoo noppi Sëriñ Tuubaa nee na bu la tuuma safoo doxeel na nga daan doxe soo sa doonee dara
loo daw daw doo ko raw soo sa doonu dara loo tempo tempo du la dab Sëriñ Tuubaa nee na bu jamono jaxasoo dénk naa leen juróom jekki noppi liggéey jaamu yàlla loo am mu doy la Sëriñ Tuubaa nee na saa su jamono jaxasoo ku bëgg a àgg dénk naa la juróom yenu loo àttan doxee noo man dugg buntu boo xam génn waay ba moytu pexem jigéen wakkiirlu ci yàlla Sëriñ Tuubaa nee na bu yawmal xiyaama al akbar jotee balaa kenn da dugg àjjana suñ boroom dana ma yëkkati ci kanam mbindeef yépp di ma bàkkoo allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam jërëjëfati boroom